Saalim day nettali ne Abdullah ibnu Omar dafa mas a nettali ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne bu leen tere jigéen ñi ñuy dem ci jàkka ya, bu leen tàggoo ne dañuy dem ci jàkka ya, bu leen leen tere. Bilaal ibnu Abdullah, doomu Abdullah muy Bilaal, Abdullah ibnu Omar dafa amoon doom bu tudd Bilaal, ne wallahi la namnaahunna, waat naa ci yàlla ne dinañ leen tere. mu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen tere, moom mu ne waat naa leen di leen tere. Abdullah mer wax ko wax yoo xam ne nee nañ mësu ko wax kenn ci kàddu yu tar, ci kàddu yu dëgër, ne ko yow manaan la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow nga naan wallahi la namnaahunna, wallahi dinaa leen tere, daal koy mere. naka noonu Qataada wala Abu Qataada al Adawi day nettali ne mas nañoo dugg ci Imraan ibn Xusayn, benn saxaabi ci saxaabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mbooloo lañ woon, am na ku ñu àndaloon ku naan Bushayr ibn Kaab. nee na Imraan ibn Xusayn bi ñu nettali ab xadiis ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne alxayaau xayrun kullu, ne kersa day léppam yiw la, kersa léppam yiw la. waa ji toogoon foofu mu Bushayr ibn Kaab daan ne ko waaye ñun day liir nañ ci ay téere ne moom yiw mi am na ci loo xam ne yiw la, waaye am na ci loo xam ne nag yambar la ak faiblesse la, loolu moom liir naa ko ci ay téere. Imraan da koy baamu xadis bi ne ko yonente bi laa la wax de, yonente bi nee na lépp yiw la. Bushayr daal di baamuwaat loolu daan ne ko man liir naa ci ay téere yu jiitu, ay téere yi sagesse yoo xam ne ci wàllu sagesse lay wax ne lépp du yiw, am na ci loo xam ne faiblesse la ci kersa. nee na Imraan dafa mer ba bët yi xonq, ne ko yow ma lay wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na nga naan liir naa téere sàngam ak téere sàngam. yenn saa yi da ngay wax nit ko naan ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na mu naan waaw nag, waaye diw nag ci benn téereem mi ngi wax nangam, wala science mi ngi wax nangam. lan mooy science? yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na nga naan science wala naan diw sàngam, loolu julli du ko def.